إلا الله باي الله لا إله إلا الله إلا الله باي الله لا إله إلا الله إلا الله باي الله إلا الله باي الله لا إله إلا الله باي الله إلا الله باي الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي الله kita nunggu dah ni. إلا الله باي الله لا إله إلا الله إلا الله باي الله لا إله إلا الله إلا الله باي الله لا إله إلا الله باي الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي إلا الله باي الله لا إله إلا الله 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 إلا الله باي الله دبي دجاجة ترى لا إله إلا الله لا إله الله في دبي دجاجة ترى لا إله إلا الله لا إله الله في دبي دجاجة ترى لا إله إلا الله لا إله الله يون فباي دجاجة ترى لا إله إلا الله لا إله الله يون فباي دجاجة ترى لا إله إلا الله لا إله الله إلى الأمان Majalle sunu gorgi gorgi modi mamba Majalle sunu gorgi gorgi modi mamba Majalle sunu gorgi la man sobuna che paido man gamna barahama la sobuna che paido man gamna barahama la man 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 sobuna che paido man gamna barahama alaji barahama la man sobuna che paido man gamna barahama Allah ya Allah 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 ya Allah ya Allah ya Allah Allah ya Allah ya Allah ya Allah Allah ya Allah wa ya Allah Allah ya Allah ya Allah ya
ya Allah Allah ya Allah buga ba ya Allah ya Allah bayre kume ya Allah Allah ya Allah buga ba ya Allah Allah ya Allah bayre kume ya Allah Allah ya Allah barjo fe ba ya Allah ya Allah ya rama ba ya Allah Allah ya Allah توكلنا برب القرآن إلى صراطك المستقيم والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. di gërëm yàlla aussi bi nga doonee jullit di sant yàlla bi nga doonee taalibe Cheikh di gërëmaat yàlla bi nga xamante ne ñun ñoo bokk jubluwaay nga doon taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim ñu xam la aussi xam bu baax xamee la teraanga xamee la gëm yàlla xamee la aussi jaamu yàlla xamee la di dimbale néew si doole yi loolu tax na aussi biñ la xamee depuis lors moo tax xelu suñu rakk Omar Diom ndax ñun xamante nañ moom xam na la mais su ma waxalee yàlla xalaat bi si moom la jóge moom ma woo ki nga xamante ne moo yor daayira bi mu ne leen man de su ma sañoon suñu bés bi nga xamante ne moom la dëkk bi yaakaar ndax at bi at la mu doon bés boo xamante ne bésu yonante bi la su ma sañoon ñu jaglelee ko suñu xarit suñu mbokk si yàlla Abdoul Aziz Ndiaye bu mu ko waxee aussi ñun ñëpp ñu kontaan si sant yàlla ndax moom aussi bu la xamee man ma xam la c'est grâce ak suñu sœur bi muy Ami Thior ci Ami Thior bi xam ngeen ne defe naa xam ngeen suñu pap bi nga xamante ne moo nekk Parcelles Rasoul Thior waa kii doomu Rasoul Thior la waa ñoom ñaar ñooy liggéey moom aussi mu jàppale Ami Thior te programme yi nga xamante ne moom lay def ci wàllu formation jigéen ñi ñuy def eau de javel di defar savon di defar ay jus moom moo koy accompagner ci accompagnement boobu nag ci la ñëw Djirnda Ami Thior yóbbu ko foofu ci programme buñ seq te foofu aussi parrainage la woon mu ñëw def fa doole jàppale leen bu baax ci ñun ci foofu lañ ko gisee gis ne aussi xamanteeg moom taka joxanteeg moom kóllëre vraiment fas yéene ànd liggéey ci wàllu développement ànd liggéey aussi ci wàllu koom-koom ci fànn yi yëpp yi nga xamante ne mu ngi ciy yëngatu vraiment ñu sant la bu baax nuyu délégation bi nga àndal di wax ne aussi fii ñii ñoo représenté dëkk bi donc ki ngay njëkk a jot moom moo représenté président daayira moom mooy yëngatu ci fànn yëpp ndax président daayira mag la léegi déplacement am yombatul mais moom mooy rouler lépp moom mooy jàppale nit ñi ki taxaw ci wetam mooy président Shababul Fayda mooy lu bàyyi tuddoon vraiment ci lettre am bind ko junj ko ne dafa bëgg mu am ay jeunes de la fayda yoo xamante dañuy yëngatu ci diine mais du yëngatu ci développement kii Cheikh Mbacké Fall la tudd moom mooy président comité d'organisation Badara Thiam mooy président comité d'organisation Gandoul Baye Niass doomu Maulana Cheikh Ibrahim Baye Mbaye MC moom moo monté benn association boo xamante ne île bi yëpp ñoo ko bokk kii mooy comité d'organisation bi ke adjoint au maire la Djirnda Diamniadio moo xewle mais Djirnda moo xewle loolu moo tax aussi équipe municipale bi ànd ñëw fekk si ñu fii ci Djirnda kële suñu pap la Latir Sarr
kii lépp luy rouler Dakar si wàllu organisation si ñi nga xamante ne ñoo bëgg dëkk Diamniadio nekk Dakar moom moo ko gérer moom moo koy doxal moom mooy aussi seen trésorier foofu ci Dakar moom moo nekkal waa Diamniadio quartier bu ñuy wax Yëmbal moom aussi ki nga xamante ne mooy Baye Mbaye Nazir doomu Naziru Ñas këram lay dal comme pour won la ne ñoom ñëpp ñu ngi toog fii pour ñëw tatagal la moom dafa bokk ci comité d'organisation bi fii kër gi nga xamante ne fii nga dal ñoom ñëw ŋànk organisation kër gi nag li ko waral mooy kër gan la gan bu fi ñëw rek ci dëkk bi mun nga fi dal mais ñoom aussi ci dëkk bi lañ bokk wax ne suñu kër dañ fay liggéey kër gan képp ku ñëwal dëkk bi mun na fa dal képp ku ñëwal kër gi aussi mun na fa dal surtout nag ci moom ci comité d'organisation Shababul Fayda la bokk moom ak Momar ñoo bokk kuréel ñooñu ñoo ñëw pour tatagal la nuyu la xamal la ne ñëw nga ci dëkk bi kontaan nañ ci sa ñëw kontaan nañ ci ni nga accepté jël parrainage bi fas yéene aussi ñaanal la yàlla fas yéene aussi gunge la vraiment ci sa yëngatu yëpp xamal na ne xamante nañ maa ngi fàtte Omar moo waral wax naa ko léegi bi may commencé moom moo waral parrainage bi ndax moom xale la suñu rakk la mais nitu koom-koom la vraiment nit ku dégourdi la fépp fu mu nekk rek day xalaat lépp lu jëmale commune bi kanam lépp lu jëmale dëkk bi kanam donc moom boo ñëwee fii da ngay wax ne ci diine bi rek lay yëngatu mais moom moo jiite CLPA comité local de pêche artisanale ci commune bi moom moo yor lépp lu yëngatu ci pêche en plus aussi animateur communautaire la donc lépp lu ñuy yëngatu rek ci wàllu développement moom mu ngi ci yëngatu bu baax a baax ñu kontaan ci sa ñëw wax la ne suñu xamante sant nañ ci yàlla ndax yokkute rek lañ ci gis yaa ngi dimbale jigéen ñi mais du fii rek fii nga mujjee te xam naa doo mujjee fii da ngay continuer ni nga daan def mais ni nga koy defee Dakar noonu nga koy defee ci yeneen région yi donc gis bu ñu la gis aussi ba am yéene ne war nga mun a ñëw fasante kóllëre ak waa Diamniadio jàppale leen ci wàllu développement ñun dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax moom nag mu ngi jiite kuréel bu ñuy wax Front patriotique républicain moom dina yëngatu ci wàllu politique mais aussi opérateur économique la ci fànn boobu sax lay gën a def ci wàllu développement dina yëngatu ci pàcc yu bëri yoo xamante ne pour accompagner nit ñi la surtout ñi nga xamante ne néew nañ doole donc activité yooyu ngay def nag ñun gis nañ ko ñu ngi lay ci ñaanal yàlla fay la ko ndax da nga koy def ngir jaamu yàlla mais aussi képp kuy yëngatu rek bëgg nga ñu wax la waaw góor ndax loolu day tax aussi keneen bu la gisee mu góorgóorlu même boo ko soxlawul aussi dañ la ko war a wax ndax loolu la suñu sëriñ loolu la wax Baay Ñas nee nañ ndax dañ ko laaj ndax nit bu defee li ko wax ndax est-ce que war nañ ko sant ndax dafa am ñoo xamante ne dañuy wax ne nit bu defee li ko war rek jaruñ ko sant dem nga def dara ñu ne la jaruñ ñu lay sant ndax loolu moo la wax mu ne leen ki def li ko war moom moo jara sant ndax kooku buñ ko santee bu ñeneen ñi gisee ne sant nañ ko dinañ mun a góorgóorlu pour ñu sant leen comme niñ santee kooku bu boobaa société bi dina jag maa ngi nuyu sa délégation yëpp guddi gi dem na ba pare mais munuñu woon xaar rek ba événement bi commencé nga jël sol sa yére ñëw kilifa yi nee ñu loolu moom li ñuy def mooy ñëw def délégation ñëw nuyu si la xamal na ne si dëkk bi nga bokk xamal na ne yëg nañ sa ñëw mais xamal na ne aussi ñu ngi lay jaajëfal si mbégte bi nga am pour jël li nga xamante ne mooy parrainage bi ñu ngi lay ñaanal yàlla boo fi jógee nga siy gis ay yokkute kese waaw boo ñëwaatee aussi boo ñëwee nga sentir ne vraiment sama ñëw bi moo gën sama ñëwu daaw bi loolu am nañ si yéene ndax dëkk bi dëkk Mawlana Cheikh Ibrahim la Baay Ñas Kaolack la jóge boobu jamono métti na boobu moteur bëriwul presque ñoomin kay sax ñi am moteur mun nañ leen limbaa ñenn ñi sax dañuy wax ne boobu moteur amagul fii moom mu jóge Kaolack si jamono yu métti yooyu ñëw dugg gaal ñëw fii ba Diamniadio ñëw fanaan fii ak ñoom ñaanal leen xëy aljuma mu dem Jirnda si chef lieu commune ba julli fa juma doog a dellu Kaolack si jamono yu métti yooyu nga xamante ne déplacement jafe woon na donc kooku bu defee loolu ba ñëw fii événement bi ñu koy def chaque année di si barkelu si ñëw Mawlana Cheikh Ibrahim ñu duppee la ko loolu aussi war nga si sant yàlla ndax du n'importe qui ndax dëkk bi yàgg nañ di ko def sax te tuddoowuñ ko nit
donc buñ la ko tuddee donc loolu sant yàlla la donc yàllaa la ko jagleel yal na la yàlla fay li nga xamante ne mooy yoolu guddi bi donc maa ngi guddal loolu laa amoon lu ma wax comme sant ñaa ñëpp ñu jox la rek comme ça nga présenter sa délégation wax aussi sa yëngatu boo paree ñoom vraiment lépp luñ si mun a sànni rek pour compléter ñu sànni ko ba pare ñaanal la yàlla jërëjëf. Shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbooloo mi kenn ku nekk ni di nuyu seen tur ak seen sant di jiital nuyu bi sama kilifa monsieur le maire Badara Diom ak délégation yi fi toog si wàllu daayira bi balaa maa tàmbale lenn damaa bëgg a xam nag dañuy yenn critère ngeen di remplir bu bokk si daayira bi parce que man damaa bëgg bokk daayira bi waaw dinaa jënd carte de membre nekk membre permanent amul sikk taalibe Baay lañ sama papa xaritu Baay la woon Baay façon teraanga bu nekk defar na ko sama papa bu Baay génnee àdduna une semaine après sama grand frère si la judd mu tuddee ko Baay mu jël jox ko imam Assane Cissé mu yar ko ijaazal ko ba sama grand frère mu xaddamu Baay la donc fii sama kër la du fi invité du fi gan fii laa dëkk te incha allah dinaa fi yënd kër ñëw dëkk si nag waaw loolu moom xam naa ko leer na ma nañ délégation bi kontaan naa taaru na rafet na te macha allah gis naa accueil bu ngeen ma réserver yàlla bi am fay yàlla leen yàlla fay mais di ngeen xam ne gor ngeen ko sikkal ndax dóor fayu la ñu wax te man du ma fen du ma wor du ma dellu gannaaw te lépp lu ma promettre doomu aadama dinaa ko def beneen maa ngi présenté sama délégation kii sama kilifa la ñoom c'est les sages du parti ñi nekk ñeent jàpp juróom parti bi nag existé na depuis 2015 ñu gis ni may yëngatoo nekk acteur de développement ñu nekk ñu nga xamante ne façon leader politique bu nekk bëgg na jiite parti bi ndax parti bi demoon na ay élection locale en 2015 ak 2017 am ay raaya yu macha allah ñu jël ak niveau bu baax mais kilifa bu ñëw pour ñëw ñu bañ man ba ma ñëwee présenté sama politique de développement ñu ne yow lañ doon wër ñu jël jébbal ma ko ni jiituñu te xale laa ñoo mag te mënoon nañ ki xale bu ndaw la duñu jiite mais dañu ma jiital mu nekk la mi sala kay di julli sama grand frère ñoo bokk nday baay donc délégation bi ma choisi def ko lu restreint parce que dama siy fiir lu tax ma fiir si dama ko def moomeel ami coor bii nii du ma ko gën a dama koy ñaanal rek te dama wax daara ci moom mais sama diggante ak moom incha allah damay bañ ca dugg si du ko wax ci biir mbooloo fii nag moomeel laa ko def te dinañ tàmbalee tu ci yàggul léegi suñu politique développement bu ñuy def ndax wàññi bu nekk benn lay tàmbalee ñëw nañ fi def transformation produits locaux di fi ñëwaat def ci yeneen activités yu nga xamante ne dama leen di ko réserver surprise ndax taxaw di wax rek dafa yomb mais la meilleure façon d'apporter des preuves moom mooy nga indi dara teg ko sur la table nit ñi gis man nu may liggéeyee man noonu laay politiquer def ma politique politicienne lu tax ma dugg ci politique de développement man expert financier la ci cabinet audit américain yi laa nekkoon ak multinationales yi mais 5 dernières années ci l'État du Sénégal jox ma benn projet de la Banque islamique de développement pour la lutte contre le paludisme muy xeex sibiru ñi dem ci 14 régions yëpp mais ci 14 régions yi xeex bu sibiru mais ba gis Sénégal dafa metti vraiment dëkk bi métti na te ñun ñi expert financier économique ñooy def erreur di wax ay croissance di wax ay économie di wax développement di wax bay dee ngi dox wala napp bi te ba mu wàccee sur le terrain ak ñun chiffres yi ñoo gis sibiru yi bokkul tey la jeunes yi gën a sonn te ndox bi sànq laa ci dugg sama xel dafa nekk si jeunes yi di bëgg di dem Europe 30 minutes laa ci defee doyal naa sëkk mais ñiy def ay fan si ndox mi kon dëkk bi métti na nañ yërëm ndaw yi nañ yërëm askan bi ñu toog fii île du Saloum fii am na lu nekk am na fii dafa riche du yoon courant bi fi coupé c'est pas normal ñu am ay problème énergie man nag du ma guddal dama développé maa def samay propre développement indi ay système de développement yoo xamante c'est très simple dëgg la jotaay bi jotaay diine la mais tamit boo xiifee doo ma julli jaamu yàlla comme nu mu la waree balaa ngaa jaamu yàlla si moom da nga lekk bu suur ndax lekk bi macha allah da nga ko lekk si biir fees na mën naa toog sama siyaara wér du ko fajar mais te sa biir bu noonu jooy di kurkuri damay tafee jaamu yàlla bi ne la pour mën a bañ a sentir xiif bi donc nit da nga sa biir dafa war a fees ma indi benn solution bu simple te incha allahu rabbi fii laa ko bëgg a tàmbalee nag mooy lan moom mooy boo bëggee yokk dund laalal ñaari secteurs yi énergie yi moom mooy wàllu essence bi ak courant bi courant bu chéré yow mii di jaay glace di nga yokk sa glace courant bu chéré yow mii par exemple doon jaay mburu di nga yokk mburu yow mii doon jaay ceeb di nga yokk sa ceeb parce que lépp yokku na bu essence yokkee transporteur bi dina ko yokk transporteur bi tamit yow mii di fay transport bu yokkee lépp loo doon jaay dem di ko si yokk mën ko récupérer loolu ñun ñu indi ay solution d'urgence la ñun ñuy wax pétrole gaz dëgg la xamuñu kañ la
mais instant yi les Sénégalais balaa ñu fa àgg ñu bëri si boppam dinañu loof ñu indi ay produits phares moom mooy solaire bi ak plastique solaire bi déjà mooy ñëw si loolu bu ngeen togg da ngeen utiliser mat fourneau wala gaz ñun nit ñi loolu da nga ko war a teg de côté dafa leen installation boo xam ne comme genre antenne la mu am cordon ombilical ngeen am seen système de cuisson moom da ngeen di togg du ngeen jënd gaz ndax gaz bi déjà gis nga explosion yi ñuy indi ak yooyu noonu xet bi wóorul te dafay am ay fuite moo tax muy gaaw jete butéelu gaz 12 kilo bi nag 4500 la yow bu la gaz teggee ko dafa économie 4500 mu ngi seen dara woyofal bi ñu wax dootu woyofal diesel le courant dafa cher les installations bu nga ko defee ba pare courant bi mën na ko taal nga taal sa lampe solaire lay doon naaj bi dafa guddi mais bëccëg day tàng jër à part lakk ñu mën nañ ko utiliser bu ñu utiliser énergie solaire boobu taal suñu lampe guddi courant du coupé bu courant coupé Senelec suñu yoon new ci ñu taal suñu solaire ñun am suñu instant si boobu éclairage public solaire lay doon nga togg muy solaire loolu am na solo pompe à eau par exemple ñii di manqué ndox au lieu nga def mu mécanique wala courant solaire da koy def jus yi ñuy def transformé par exemple lu mel ni bissap am nañ ay système de séchage yi nga xam ne solaire da nga koy dugal lu mel ni bâche mu nekk poudre de bissap au lieu nga jënd ay yum jën ki nag yooyu mais solaire lay doon séchage yi mango bii di yàqu si àll bi Casamance ak yeneen instant yi si boppam si mangrove bi ni xob yooyu noonu nga xam ne c'est wala ay nebedaay yi mën dundee mën nga def sous forme de séchage loolu si boppam ñu siy liggéey te loolu ça crée de l'emploi beneen moom mooy wàllum plastique bi si boppam dañuy jël jeunes yi liggéeyul ñu leen di ramasser leen ñu plastique yi ñu indi ñu ko ñu jënd ko bu ngeen ñu ko jaayee ñu togg ko mu nekk pat ñu defa si chaise yi nii jox ko femme yi ñu koy loué wa illaa ñu def si ay siwo wala ay satala wala ay bassin wala ay sachet yu nga xamante ne wala seen jus yi ngeen di def noonu ngeen di def emballage yooyu plastique bi da koy def te am na ñu nga xam ne c'est purement solaire beneen moom mooy mbalit bi tamit bu si topp moom mooy aquaculture bi moom mooy wàllum nappum jën bi gis nga géej gi amatul jën parce que jën nañ ay bateau industriel jox ko tubaab yi siy napp suñu mbokk pêcheurs yi dañuy dem ba si côte Mauritanie yeneen di rey foofu dinañ dóor ay bal àll bi nii yaatu na mën nañ def aquaculture napp fa jën bu màggee nga def ko ay sardine di ko exporter wala nga def ko ay miette de thon wala nga jaay si marché local si restaurant yi te loolu c'est possible kon ni ñuy yaree janaar nii dañuy war a yaree noonu jën système di hydraulique boobu ndox boobu di ko tourner noonu mën na nekk solaire donc amul benn énergie booy fay lépp solaire lay doon beneen moom mooy micro jardinage yii nii parfois nga dem marché ndugg bi cher tomate cher salade cher lépp cher mais ñu formé leen si micro jardinage boo yow suba teel si boppam yow looy dundee yaa koy bayal sa bopp wàllum si boppam agriculture bay bi tamit dugub boo ko bayee machine boobu par exemple di ko wal mu nekk tey par exemple sunguf mën nga ko wal solaire lay doon les plastiques boobu ngay transformé sachet nga ambale ko bu ilaa nga def ko caakiri wala araw temps yi war nañ formé ko te Linguère transformation produit laitier mooy soo bi boo ko boole am caakiri pot boobu nga koy def plastique bi ñu ñoo koy defal nga commercialiser ko donc yaa ngi dimbali jigéen ñi ak jeunes yi ñuy liggéey tu crées de l'emploi lépp lu si am solo loolu yëpp nag moom mooy financement wàllum xaalis bi en général gars yi dañuy dem ci banque te banque si boppam ni ñuy lebalee baaxul ndax banque bu la joxee 1 million nga ko fay 1 million 200 yow sa 1 million yi boo defee bénéfice 200 000 ni nga ko fayaat banque bi par 10 000 10 000 10 000 léegi su ko defee sa xaalis day seey doo xam fu mu la jaar parce que alal boobu riba la ndax l'islam dafa ne xaalis kenn war ko utiliser comme marchandise kaay ma lebal 100 francs nga may ba 110 baaxul l'islam marge la wax nit ki soxla na matériel jox ko matériel am nga jaay ko te ci marge bu ndaw léegi moo tax ñu créé benn système de banque sociale on a juste besoin de 500 000 personnes par groupement de personnes de 50 à 100 membres 500 000 ku nekk cotisé 2 000 francs ça fait 1 milliard yooyu ay fonds de garantie la ma ñëw fii du Saloum fekk ay femmes ñoom am yi def transformation ma formé leen matériel de production boobu noonu ma jël jox leen ko lebal leen ko ñuy liggéey bu ñu paree ñoo ko moom pêcheurs yi nga defal leen la même chose conceptionnel instant si comme ay gaal jox leen ko ñuy fay nànk-nànk ba pare nga di leen jàppale ji def transformation produit halieutique yi parce que napp de question napp jënd jaay jën na koy transformé pour mën ko exporter parce que miette de thon boo demee tey si rayon yi ay made in Suisse made in France doo si gis mukk made in Sénégal te jën bi fii lay jógee donc ñun instant yi suñu mbokk pêcheurs yi sonn nañ war nañ leen mën jàppale ñi napp jën bu doy di ko jaay si marché local bi di ko exporter di ko transformer kon duñu soxla di wàllyaan di jéggi bitim réew ba pare en même temps danañ di souscrire assurance maladie mooy ku nekk cotisé 100 francs par mois wala benn 1000 francs année bi ku feebar ñu jël la en charge à plus de 50%. léegi nappkat bu feebar ñu faj la boo soxlaa matériel yi jox la boo bëggee production ñu accompagner la mais kooku lu muy namati def bitim réew ko am na autonomie donc si loolu la ñuy yëngatu te loolu ak diine ñoo ànd moo tax defuñu politique te politicien te lii ma leen di wax nii du ay théorie liggéey naa ci lu bari def nañ ci réalisation yu bari ñëw nañ fii du Saloum def benn réalisation bu ndaw te incha allah si boobu na koy làbbaliwaat xàmmeewuñu parti politique xàmmeewuñu beneen parti ñun askan moo ñu ñor dëkk bi moo ñu ñor bien-être des Sénégalais moo ñu ñor
man fekkoon sax damaa bëggoon nekk président sax mu leer na su ma leen liggéey léegi du ngeen ma voté dama leen liggéeyal ndax du fallu moo ma intéressé mais seen bien-être ndax àdduna min ke ilayka la ndax ñëpp xam ne lépp loo def muy lu baax day delluwaat ci yow muy safaan bi day delluwaat sur yow donc booy def na nga def lu baax donc fii nii si boppam bërëb bu diine la bërëb bu liggéey te incha allahu rabbi dinaa fi liggéey te man nag membre daayira laa accepté leen ma nag ma bokk ci daayira bi nag jox leen sama carte membre dégg nga maa ngi koy xaar bu baax a baax président sama carte membre de carte yi ñaar lay jar benn bi c'est juste pour le bien-être mais man rek am naa métier bu nga xamante ne mën na ma indil lu nga xamante ne du ma na ma dara yàlla ma tax di wax mais dama bëgg lépp lu ñu am ñu bokk économie solidaire la di leen jégalu encore si guddal bi salaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf waay jërë nuyu gan yi di leen di tatagal di leen dalal di leen baalu ak ci dérangement bu métti bi ci yoon bi ñu ngi leen di baalu ak ci seen yoon bu métti bi kontaan nañ ci seen i ñëw kontaan nañ tase ki yéen suuf ñi nga xam ne xameel bi ci ñoom la jógee mooy ñoom Omar ñoom Bad ñoom ñi nga xam ne xameel bi ci ñoom la jógee te lii moo waral sax xameel bu baax rek baax nit yi su nekkee ci lu baax rek lu baax moo ko ciy fekk ñoom ci lu baax lañ la xamee ci yoonu yokkute lañ la xamee ci yoonu ndimbal lañ la xamee kon li nga yor ku ko gis te xam nit ki rek sooy ut lu baax war ngaa mun a jege kooku loolu moo leen boole ak yéen kon ñun ñii ci suñu bopp yi gëm nañ dal nañ yaakaar nañ dëgg-dëgg am nañ yaakaar ci yow am nañ kóolute ci yow ci li nga xam ne moo nekk ci ñun te ñu yéen jox la ko nga jàpp ko indil ñu teraanga dëgg-dëgg loolu rek doy na waxatuma nag ci sa côté bi ngay yëngatu yaa ngi ñuy wax li nga xam ne sa côté boobu ngay yëngatu te côté boobu ku ne bëgg na ko yokkute loo xam ne dëgg-dëgg kontaan nañ ci li nga xam ne noonu lañ déggee sa wax ci li nga xam ne loolu ngay yëngatu ci li nga xam ne noonu ngay dimbalante ak nit ñi te kon ñun côté boobu ngay tudd rek ñun ñëpp am nañ yaakaar am buggi na soxla nañ loolu doomu aadama bu ne bugga ku la dimbale mun nga koo xam ne mu ngi lay xelal li nga xam ne loo doon def mu métti mu bañ mu aay la loolu def mu gën a yomb nga nga gën a jëriñ te ci sa wax noonu lañ ko déggee te loolu it xam naa ne loolu mooy nekk ci yow kon ñu ngi gërëm ñu ngi sant asalaamaaleykum wa rahmatullah bi ñu ngi lay nuyu yaak délégation bi nga àndal yëpp di la ndokkeel ci bés bi nga xamante ne moom la ñu bokk ak yow di la tatagal itam di la ñaanal yàlla yokku la ndax itam kenn ku ci nekk rek soo amee dund rek da ngay bëgg pour nga développer te li nga fi wax yëpp ci matière développement xëy na bu ci nit ñi tënkoo rek coono mun naa ñàkkatee bañ a am waaye li wérte wóor mooy ne comme ni nga ko buggee rek noonu lañ koy defee ndax wax ji yëpp monsieur le maire tënk na ko wax dëgg yàlla ci ay baat yu tuuti mu nekk loo xamante ne indil nañu njëriñ ndok nag bi nga ñëwee nekk membre yi daayira bi te bugg a bokk ci dëkk bi wala bokk ci dëkk bi kon bokk boobu nga bokk ci dëkk bi nag dañuy jokkalante ay loxo rek mooy ne kenn ku ci nekk téye sa morom ñu jàppalante pour dimbalante ndax nit ki moom soo ko tanee da nga koy mun a dimbale saay boo ko dimbalee mu am yokkute rek bu subaa dafay am beneen phénomène boo xamante ne dina am nu mu fay doxee ndax li ma munul soo ma ko jàngalee bu ma jàngalee keneen kooku jàngal keneen mun na ñoo nekk fukki nit te nekk ci benn place kon su boobaa yokkute am na loolu nga ñu indil nag ci secteur de développement ñu nit nangul nañ la ko te ñu ngi lay tàllal loxo di gërëm suñu rak suñu xarit Omar moom mi tax ñu xam la tey ndax buntu bi moom la di ko ñaanal yàlla kon wane na ne moom acteur de développement bi muy dund indi na keneen koo xamante ne moo ko gën di dund loolu pour mu jàppale ñu kon ñu ngi koy ñaan di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla lépp li nga fi tudd rek yàlla nañ ko fekkee ci barke yonent bi ci barke Baay Yaara bi te ñun ñëpp mu fekk ñu ci tal fekk ñu ci wér fekk ñu ci kattan comme ni nga ko waxee rek ñu tàllalante loxo ñun ñëpp yàlla defal ñu ci barke ndax mébét bu rafet la salaamaaleykum wa rahmatullah ñuy def ñi yëpp bàyyi ñu boole mais gars yi dañ may gërëm di naan ne man maa tax man maa yóbbu woon parrain bi mais parrain bi aussi bu ma koy yóbbu aussi dafa am fu ma jaaroon aussi mooy ci soxna Ami Chor
maa ngi koy gërëm bu baax a baax defe naa Barra aussi xam na ci loolu ñoom Momar yëpp xam nañ ko waaw mais aussi lu mu def aussi def ko war a def parce que fii mooy cosaanu kiyam maamam fii la jóge maamam fii la dëkk maamam bii jur papam fii la dëkk kon nag su ñëwee ma jox ko parrain mu dem joxi ko ba parrain bi accepté ko aussi ci moins de 20 jours aussi dañ koy gërëm doomu dëkk bi la cosaanu maamam fii la dañ may gërëm ñu may gërëm di ma gërëm aussi mais defe naa aussi su ma ci doxee benn pas aussi ami dox na ci ñaari pas foofu rek laa bëggoon waxee di ñaanal ñëpp nag di wax ne aussi Abdou Aziz wax dëgg comme ni nga ko waxee rek de gëm nañ ko ci sa dëkk nga nekk taalibe Baay nga ci sa dëkk nga nekk wax dëgg boole nañ la ci aussi li ci am solo yëpp mooy ko ne ñëw nga fi ñëwaat fi monsieur le maire wax na ko bi nga ñëwee aussi sa première fois da nga waxoon ne di nga dellu si nga si waat waxaat nga aussi di nga ñëwaat ñun aussi ñu lay tendre la main parce que ñun moom ay acteurs de développement la lu développé gox bi rek lañ soxla ñu ngi lay ñaanal nag fépp foo jublu rek yàlla tax nga yeggu foofu ñu ngi la koy ñaanal bu baax mais ami daal maa ngi koy gërëm bu baax a baax ami Chor parce que defe naa parrain bi aussi su jotee lettre bi vite fait nag moo ko waral parce que moo ci taxaw bi mu jot ko te loolu aussi wax dëgg rek waaw jàmm la def ok merci. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar yéen ñëpp te di leen ñaanal ci yàlla di ñaan ndaje bi ñu daje ni yal na ci yàlla def barke ki nga xam ne moom mooy monsieur Koma Abdou Aziz ñu ngi lay tatagal te di la masaw ci yoon bi te di la dalal aussi te di la ñaanal ci yàlla ci li nga xam ne ci moom la ñu bokk muy Maulana Cheikh ndax li nga ci compté ba yegg si presque monsieur le maire tënk na wax ji ak Badara Thiam ak Famara Sarr ñun nag dañuy wax ne bugge ak wareef suñ tasee rek ama mun nañu bàyyi bugge def wareef te li nga fi wax maanaam am na njëriñ loo xamante ne ci loolu la ñu xaaree ndax ñun waa Île de Saloum wax dëgg dañ doon jóg rek di kër-këri ci lañ man kon suñu gisee nag koo xam ne mun nañ ci jàppale pour mu gën a yaatu aussi ñun mun nañ wax ne bugge ak wareef bi su tasee dañuy def wareef bi bàyyi bugge ndax suñu bugge moo doon di gestu di seet naka lañ mun a def ba yokk suñu développement ndax ñu ngi ci ndox mi ñu ngi ci fépp ci gàttal kon suñu yegsee fii yow aussi nga fekk si ñu ñëwaat wax dëgg yàlla soo waxee lii mun nañ tënk rek ne wax dëgg mun nañu jàpp ci wareef bi mooy yow ji gërëm Omar ndax ci li muy yëngatu du lii rek yàgg na ci yëngatu te lépp loo xam ne mu ngi ci yëngatu rek gis nañ njëriñ di su demee ba taseeg suñu jarbaat bi aussi xàmmeewu ma ko sax mais suma jarbaat la ay rakam papam ay kollëre lañu Omar wax na ne maamam ki jur seen papa fii la jóge kon ñu ngi am yaakaar ci Abdou Aziz lépp suñu tenkoon ci Maulana Cheikh rek xamoon nañ ne lépp moom yàlla dina ci def barke ndax soo gisoo mu doon junju nañ yaatal dem ci dëkk yi defe naa lii bokk nañ ci kon soo demee ci xaatir nag mun nañ xam ne rek am nañ leneen loo xamante yàlla def koo nëbb te mu ngi ñëw te am nañ ci yaakaar kon ci gàttal ñu ngi lay ñaanal ci yàlla li ngay mébét ak li ngay yëngatu wax nga ko ndax su la neexoon nga toog nga dem Canada wala États-Unis mais bëgg yaatal moo tax loolu nag ñu ngi la ciy xaar ñun ñoo ci des te nit ki ci li muy yëngatu wax naa ko ci kàddu bugge ak wareef su tasee yow ñun aussi war nañ jóg fekk si la ci li ngay yëngatu suñ ko defee dañuy dem ci kanam comme ñu ngi gërëm ñëpp di sant di jéggalu aussi wax ji su amee njuumte ngeen xam ne kiy defar moom moo yàq li ñu soxla woon du loolu defar rek loolu lañ bëggoon ci ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax jam ñaajo nag a ngi nii ku ci jàpp rek yàlla jàppale la ndax Baay Ñas bi mu jógee fii la fanaan ñëw dem dëkk bu mag muy Jirnda julli jumaa ñibbi loolu nag lu tuuti la waaye lu rëy la kon ñu ngi ñaan ci yàlla ngëneel googu ñu bokk ko ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu ak asalaamaaleykum wa rahmatullah góor gi mën a dégg li may wax maa ngi nuyu ñi fi teew di leen ziar di rafetlu aussi seen accueil bi nga xamante ne moom ngeen defal
sama partenaire bi nga xam ne mooy Abdou Aziz Ndiaye man moom defe naa dootuma présenté wu ndax ci commune bi laa dëkk conseillère municipale laa fi femme de développement la te wax dëgg yàlla ki nga xamante ne mooy Abdou Aziz Ndiaye doon parrain wu bés bii nga xamante ne bés bu rëy la ci Diamniadio te mu jóge xel bi ak xalaat bi jóge ci Omar Diom duma def lenn lu dul di ko rafetlu di nuyu délégation bi mu àndal muy monsieur Lamine Sall ak Lamine Ndiaye jël nuyoo bi yëpp nag teg ko ci loxo monsieur le maire mu jottaleel ma ko waa dëkk bi yëpp jottaleel ma ko commune bi yëpp ndax wax dëgg yàlla man sama xol dafa sedd ndax li tax sama xol sedd su ma indi woon Aziz tey fi ma dëkk te gisuma ñu teeroo ko niñ ko war a teeroo amaana dinaa am loo xamante ne mais ba ñu Omar jël see Foundiougne ci la sama xol sedd ba nii may wax ak yow sama yaram dafa am chair de poule ndax àdduna na kat olof dañuy daje wóorul ndax nit ki balaa nga koo xam nee nañ nga dem ba dëkkam Aziz ànd si naak moom fii ak doomu imam Assane Cissé ñu julli fi àjjuma keroog dafa melu ni ziar moo am Diamniadio te dañ ma bëggoon seet si rek ne ma dañoo bëgg a dem dans les îles ma ne leen kaay leen ma yóbbu leen dëkk biñ njëkk a jot rek ñu jaar foofu mu tombé woon jour àjjuma ma indi leen Diamniadio beneen ba ca topp ma am programme c'était le 5 août à Djirnda formé foofu 50 femmes ndax dañ naan autonomisation de la femme jigéen ñi dañoo war a am métier te métier yu ñu am pour mu jëmale ñu kanam Aziz mi bokk na ci ñi nga xamante ne war nañ ñu cee mën a noppal ba ñuy liggéey di gis suñu bopp di toppatoo suñu njaboot te duñu sonn lii moo tax ma fasanteeg moom kóllëre te nag li ma booleeg moom du politique ci développement lay yëngatu ci lay yëngatu donc nag aw ma lenn lu dul Île du Saloum lépp lu ma waay jox ci Ndakaaru Njaay Île du Saloum laa jëm ak moom kon su ma ñëwee Diamniadio gii du ma fi gan soxlawuma ñu teeru ma fi soxlawuma ñu remercier ma fi mais dama cee bokk Aziz laay teeru Aziz laay dalal Aziz laay remercier maa ngi leen di remercier yéen ñëpp di leen ñaanal kenn ku ci nekk weer wii ren balaa weer wii déwén kenn ku ci ne yëg yokkute bi nga xamante ne traversé naa dem ndax lenn gënu maa metti gën maa neex tamit muy traversé bi ngay def fekk si nga ma Djirnda fekk si ma Diamniadio kon nag Njaay lépp loo yóotu rek yàlla na nga ko jot te ñu bokk ko nag ñun ñëpp nag ndax man ci say Amazone laa bokk mais nag xëj na jamono moo bëri ay rëq-rëq looloo tax mais su du toon loolu foo taxaw ma taxaw ndax man fu ma taxaw da ngay taxaw te doo ma gën a gore merci beaucoup léegi tey rek léegi rek man bu ma paree léegi jox la date